mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi seen xibaar météo li gën a fës ci bulletin bi njëkk ci ayu bés bi mooy ay taw yu ñu yaakaar incha allah ci boori bët saalum réew mi taw yooyee dinañ ko nemmeeku tey ci guddi gi waaye tamit ëllëg jàpp ci boori ngoon jàpp guddi incha allah mën nañu nemmeekuwaat taw ba léegi ci boori bët saalum réew mi. li moo gënoon a fës mbokk yi dañuy wëyax animation satellite bi gis ni incha allah ci guddi tey ji dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ni dinañu xaw a takku rawatina ci boori bët saalum réew mi niir yooyee nag incha allah mën nañ faa jur taw ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar waaye bu ñu xoolee di des ci réew mi moom daanaka asamaan soo xam ni dina leer lañ fa nar a nemmeeku ci lii ëpp ak ngelaw gu nar a ëppee réew mi nar a jugee boori géej rawatina nag ci gox yi féetee ca boori géej googee te noonu prévision guddi tey ji dinañu wéy di gis ay température yoo xam ne dinañu desee kawe mën nañu wax ni tàngooru guddi gi dina fi desandi tuuti rawatina ci boori penk réew mi foofee température yi dinañu wéy di kawe ñaari fukki degré ak juróom-ñeent la ñuy xaarandi incha allah boori Matam boori Bakel tamit dinañ fa ñaari fukki degré ak juróom-ñaar mu nar kaa tolloo lekk Tambacounda bu ñu xoolee tamit boori Sine Saloum bi jàpp Kaffrine ay température ñaari fukki degré ak juróom-benn dinañ ko fa nemmeeku ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar ca noonu nag ci digg réew mi moom température yi foofu la ñuy gën a néewee dinañu toll ci lii ëpp ci ñaari fukki degré ak ñeent boori Ndakaaru nag moom jàpp Mbuur mën nañu wax tàngoor dina fi desandi tuuti ak ay température yoo xam ni incha allah minimal yi dinañ toll ci ñaari fukki degré ak juróom-benn comme ni ma ko waxee woon ca njëlbeen tamit asamaan si dina am léeg-léeg ay niir yoo xam ne dinañ fa doxantu si léeg-léeg mu set wecc waaye boori bët saalum réew mi moom mën nañu wax ni ay taw lañ fay xaarandi taw yoo xam ne mën nañu ànd ak dënnu ci gox yooyee mën na xaw a yéeg sax ba laal boori Bakel Tambacounda ak ay yaakaar yu néew ni incha allah mën na àgg Kaffrine ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar bu ñu demee ba ëllëg nag incha allah dinañu wéy di nemmeeku tàngoor ci réew mi tàngoor goo xam ni donte température yi kawe wuñu lool sax dina desandi bu baax ci réew mi bu ñu xoolee boori soow réew mi foofee nga xam ne température yi naru ñoo weesu fanweeri degré ak ñett comme ni ñu ko yaakaaree ca Thiès Mbuur dina am fanweeri degré ak benn wala Dakar mi nga xam ne moo nar am fanweer température bi gën a néew jàppalee ni tàngoor gi dina fa desandi bu baax a baax ak asamaan soo xam ne léeg-léeg jant bi dina la fës léeg-léeg tamit ñu am ay niir yoo xam ne dinañ fi desandi boori bët saalum réew mi moom ay tàngoor dinañ ko fa nemmeeku waaye tamit ay taw yoo xam ne incha allah bu ngoon jotee jàpp guddi dinañ ko nemmeeku bu baax mu nar a ànd ak dënnu mën na yéeg sax boori centre sud bi muy goxu Fatick Kaolack Kaffrine ak Tambacounda waaye Bakel tamit incha allah yaakaar nañ fa taw ëllëg ci ngoon jàpp guddi ca noonu nag tàngoor gi ci digg bëccëg moom dinañ ko yéeg bu baax ca boori digg réew mi ca bët gànnaar ak penk température yi dinañu weesu fanweeri degré ak juróom ci liy ëpp te dinañu àgg sax ci fanweeri degré ak juróom ñaar comme ni ngeen koy gisee diggante Podor jàpp Matam donc mbokk yi mën nañu wax ni tekkaaral gi ñu nemmeeku woon ci week-end gi ci gox yi féetee ci digg réew mi ak tamit boori bët gànnaar ak penk dina wëy waaye taw yi tamit ñu doon nemmeeku ca boori bët saalum dinañu wëy di ko nemmeeku rawatina ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar waaye tamit ëllëg incha allah bu ngoon jotee jàpp guddi dinañu wëy di nemmeeku taw ci boori bët saalum réew mi waaye tamit taw yoo xam ne mën nañu yéeg sax ba àgg ci boori Sine Saalum jàpp Kaffrine Tambacounda ak Bakel incha allah ëllëg waaye li des ci réew mi moom ab tekkaara lañ fa nar a nemmeeku ak asamaan soo xam ne léeg-léeg niir yi dinañ fa doxantu si tàngoor tamit boo xam ne incha allah ëllëg ci digg bëccëg dina fës ci lii ëpp ci réew mi fii la ñuy yemale suñu bulletin wu tey ji mbokk yi di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam